حسنوا ما شانا ما سنوا إبليس سبحانا زال الذي حسنوا ما شانا ما سنوا إبليس سبحانا. aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Suno Mota TV. ñëpp wasalaam. moom itam mu jël ci kàddu. maa ngi leen di nuyu ci nuyu bu gën a sell di ci jiital nuyu bi sama waaju yi ñu cité léegi Mor cité na leen mooy Baye Cheikh Anta ak sëñ Ibrahima Silla ak sëñ Sourou Silla waaye ginnaaw balaa may tudd ñooñu dinaa ziyaare suñu sëriñ bi nekk fii sëñ Abdul Khoudous ñëw ànd ak ñun màggal bi gàmma gi maa ngi jéglu aussi ne ko Mor waxe ci kàddu gi may jël ndax dama daan wax ni ci la du mu fi jël parole ndax ñaari yëf ndonga laa fi taalibe laa fi ci bi en plus lu ñu fi def dama war a naa jiite ci jiitu ci bokk ci organisation bi waaye nag yàlla moo dogal seenu baax seenu ñaan seen ñaan yu barke yooyu nga xam ne si tax na li ma doon nisër ba may dugg école di ñaan population bi nga xam ne si ba ma duggee école ba léegi ñu ngi ñaan di bind di ma jox may takk ñii buñ tëddee di ñaan bu gudd jotee ñi ñaan loon doon ñaan yàlla mi ngi commencé di ci def barke ba tax ma jóge fii ma doon jànge dem jiite communauté Ñaaxeen bee loo xam naa mbiru yàlla la mais xam naa ne kenn xalaatu ko woon donc ñaan yooyu ñu doon ñaan yàlla barkeel na ko wala mu ngi commencé di ko barkeel loolu moo tax daaw moo fi jëgg a jël parole li ma ciy wax nag du bari fii conférencier bi wax na ko dëkku ñaan la dëkku teraanga la dëkku liggéey la kilifa yu nga xam ne si yëpp fii dama naan ci la dara maam am na ñu ñuy wax ay dëkk yu bare bari waaye daara ju mel ni ci la dara maam amul fenn ndax yan daara yi da nga dem ñu bund xataal dongo yi yii daara danañ leen jéng yii daara dañuy yalwaani di lekk yii daara dañuy leen di bàyyi ñu dekk nekk loo xam ne si loolu du noonu waaye daara ci la darmaan képp ku fi jóge foo dem fooñ toog danañu ñee keede ci la darmaan la génne ndax ci ko yar ci teey ci dal kenn musul dégg daara ku jóge génn ci la darmaan ñu naan ña ngi koy dugal kaso wala ña ngi koy atte wala ña naan ma ngay def délinquance loolu ci seenu yar la waaye nag ñi fi jaar barke ñi fi jaar ñoo fi ne moo fi nekk ba léegi loolu moo tax bu gàmmu amee ñuy tagg màggal yonent bi di ko def
depuis man xaw ma ban at la waaye ba mu juddee dama ko fi fekk te xam naa ni ku fi bu ma fi jógee aussi dama ko fi bàyyi ndax ñi fekk ñu ko daan def dem nañ waaye def naa ñii ñu fi bàyyi buñ dellu si woon tey duñu rus ndax mooy xale yi nga xam ne si ñoo organisé lii wane nañ yoon boo xam si xale yu ndaw yi nga xam si ñoo nga soog a jóg war nañ cee roy ndax maa ngi ñii tuxu nañ Tuuba ñii jóge nañ fi waaye fépp fu xew lu xew ñee ci la Daraman ñépp ñëw nekk benn bopp vraiment maa ngi leen ci loolu yàlla mbir yàlla la boo gisee ma wax loolu man maay président communal bi lépp képp kuy développé lépp lu ñuy def ci lu baax lépp loo xam si war nañ koo yaatal ñun war nañ cee ànd jàppale leen ci moo tax lii ngeen def ñëw naa fi en tant que comme ni ko Mor waxee di doomu dëkk bi waaye ñëw naa fi woon ci turu conseil rural bi yëpp bi préfet di dem léegi nee na ma boo demee waxal ma dama war a dem Médina en plus war naa dem Tivaouane loolu moo tax mënuma toog waaye nag bu ma dellusiwul itam ngeen wax seen sama nuyoo wax nuyoo président de la république nu Ablaye Wade nga xam ne ab murid la wax préfet département gouverneur ñun ñëpp waroon nañ fa yónni délégation waaye dëkku Tivaouane moo tax parce que ñëpp foofa lañu dem moo tax moom waroon naa toog ak ñun moo tax demul li ma ci wax Mor rek mënul du bari di gërëm ñëpp di gërëm fu waay jóge ñëw ñoo ngi lay gërëm ñoo ngi aussi di leen wax ni am na dëkk bi lu ñu loo xam si ñoo ngi ci nisër lu mel ni courant lu mel ni fu xale yi jànge arab loolu yëpp ñoo ngi ciy xalaat waaye nañ ñaan rek ni ngeen ñaanee woon ba teg ma ci bopp communal bi ñaan leen ba cër yi nga xam ne ci yu mag la boo léegi bu may dellusaat fii loolu dama bëgg ñun ñëpp nga taxaw ci booy ñëw fii damay dindi beneen ndomba boo xam ne si ba ma woowee télévision ànd ak ñoom parce que télévision dama ñii caméra bi waa télévision nationale waa télévision nationale ñoo fi ñëw buñ demee xam naa ne du gaaw du man ni benn date la waaye danañ def lépp luñ man ba xam ni ñu jàllale ko fii parce que caméra bi waa télévision ko yore télévision nationale lay liggéeye moo leen defal seen reportage yëpp ñoo war a ànd fii waaye finalement mënuñu mu war a dem yeneen reportage moo tax ñëwul lu ma ci amoon loolu laa ci amoon lu may wax di leen gërëm ñëpp di sant ñëpp di bala ak ñëpp jéggulu ci kàddu yi ma fi jël di wax ni daal ñun ñoo ngi fi seen ndaw lan seen taalibe leen parce que man fii bu ma ci nekkee ci la demande du ma nekk président communal taalibe laa lépp loo xam si gone ga gën a ndaw am na soxla mu nekk fii mu nekk ci communal bi mu nekk Ndakaaru fépp lu ci am soxla na ma ko wax ma lu ma ca man dinaa ko def loolu laa amoon lu ma leen di wax di leen gërëmaat di gërëm xale yi fi nekk ñëpp ñoom bas comité d'organisation bi li ñu def rafet na ni ñu ko organisé ba rafet na lii nag ab tàmbali la ndax dañu bëgg bu déwénee ñu gën koo yaatal gën fee yaatal ba nga xam ni ñëpp dina xam ni ci la Daraman liñ ko doon xaare mi ngi ci te du ko wàcc ndax xale yi nga xam ne si ñoo fi toogal suñ maam yi toogal ci suñ baay yi na ñi ngi fi lan daan def ñi nga koy def ñi nga def nu gën a rafet nu gën a baax di jàngal xale yi di jàngal di yar jigéen ñi di jàngal ñëpp loolu maa ngi leen ci gërëm di gërëm ñëpp wasalaam. loolu nag mooy kàddu yi président communal bi. wante nag bu fekkoon ne ku war a wax la rek man waruma wax am na ñoo xam ne ñoo mag ñooy samay kilifa ñoo war a wax waaye dañ maa jox ndigal te ko jox ndigal ama sañatoo bañ kon maa ngi wax ci ndigalul Serigne Cheikh Anta ak Serigne Ibrahima Sylla ak Serigne Sawru Sylla ak seeni doom
ak seeni jarwaat ci kaw loolu laay wax maa ngi sant yàlla bu baax di sant magi dëkk bi di sant mboolem ñi nga xam ne teewe nañ bis bi muy bis boo xam ne bi ñi ngi ñaan yàlla yàgg koo def lool te mboolem koo xam ne ke fekk nga ko ren ji yàlla na ko fekkee déwén te kenn bañ a tawat kenn bañ am kenn jaaxle kenn bañ am lu la teq ba doo ko mën a teewaat kon ñëpp yàlla na ko teewee na ngeen déwén no teewee nu gën a rafet bi ñu ko teewee yàlla na ko yàlla defee suñu tool di ñaan yàlla ki nga xam ne que mooy suñu fa nun taalibe yëpp nu ñaan yàlla leen noonu ñëpp mu yàgg fi muy Sëriñ Saaliwu Mbàkke ñun ñëpp nag ñaan mu yàgg fi lool dund boo xam ne bi mën nañoo wax ne dund téeméer at ak ñaar fukk sax bëgg nañ lu ko ëpp waaye ñoo ngi koy ñaanal di ñaan mu dund lu ko ëpp ndax doomu Sëriñ Tuubaa bu ñu demee ba kenn rek moo fi des te kenn kooku njëriñul jullit yëpp lañ rawatina njëriñul taalib yëpp kon nag ñun ñëpp dañu ñaan mu yàgg fi te yàlla may ko wér te defal ko ñi nga xam ne ñooy ay doomam defal ko taalib yi defal ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp li ñaan yàlla ñi nga xam ne ñoo fi suñu kilifa di sëñ Cheikh Anta ak sëñ Cheikh Ibrahima Sylla ak sëñ Sabal ñoom ñu yàgg fi te wér ñu yàgg suñu kanam ñu yàgg nekk seen ginnaaw te leen xamal ne dëkk bi dëkku barkeelu la mën na maa wax ni képp koo xam ne ñëw nga fi rek bu sa passif matee lam war a mat loo fi ñaan yàlla dana ko nangu ndax mooy dëkk boo xam ne bii alxuraan la ko sos ku fi mas a nekk ci alxuraan nga nekk di ko jàng di ko tari di ko bind di ko naafila kon nag suuf si ku am koo xam ne sa passif mate na ko soo amee soxla soo ko ci ñaanee rek yàlla dina ko nangu kon nag yàlla dimbali ñun ñëpp ci barkeb dëkk bi barkeb suuf si di la nuyu yow président communauté rurale bi di la sant bu baax ci teewaay bi nga xam ne moom nga fi teewal fi sa bopp teewal fi dëkk bi ndax dëkk bi ci nga bokk ñun ñëpp noo ci bokk yem nga teewal fii gouvernement bi noo ngi lay yóbbanti nuyoo ci préfet di jàll nuyoo bi tam ci gouverneur di ko jàll ba ci ministre bi ba ci président de la république et di leen sant bu baax ci taxawaay bi di ñaan yàlla itam bis bi bu yàlla doolee muy dellusiwaat comme ni nga ko waxee yàlla may ndoom ak tànk boo xam ne boo fi ñëw da nga mën a ànd ak ñeneen ñoo xam ne ñi ay kilifa lañu doon yooyu ci gouvernement bi ndax fii ab dëkk mën na koo gën a siiw waaye ab dëkk mënu koo gën a màgg ab dëkk mënu koo gën a baax kon nag ñi ngi lay yóbbante ci gouvernement bi ni ki gouverneur ba ci ministre ba ci président de la République lépp li nga xam ni ab dëkk bu mag war na koo am noo nga lay yóbbante nga wax leen daal fexe muñ moo a def ba mën a am fii e ñoo ngi ñaan mu am fi muy yoon wi ñu gën koo defar li nga xam ne mooy courant dëkk yëpp am ko nga xam ne fii buñ doon seet fu ko war a gën a am fii moo ko war a jëkk am waaye comme amu ko ba léegi ñu lay dénk li lay yóbbante nga wax président bi mu fexe ba dëkk bi am courant li ko yéen dëkk yi amee te nga xamal ko ni ko dëkk la boo xam ne bii lu mu fi def na xam ne boppam la ko defal ndax fii lu fi nit def ci lu baax rek bala ñu laa ñaanal sax la nga bëgg da nga ko am kon nag noo ngi lay wax ne la lépp lu mu fi def boppam la ko defal kon nag ñoo ngi ñaan li am ci dëkk yëpp te amagul fii noo ngi lay yóbbante ci président mu fexe ba am fi nun nag ay sëriñ lan ñaan rek lan am noo ngi ñaan nañ yàlla balaa bis bee agsi li mu doon wut mu am ko yàlla dogal na am na ko xëy na nit ba mu toogee ci néegam di ñaan yow doo ko yëg waaye kuy ñaan ku rek sa bopp tax ngay ñaan ndax yow Ibra ci dëkk bi nga dëkk kon nag boo amee ndoom ak tànk
defe naa ni boo amee lu baax loo yëkkati bala ko yóbbu fenn fii ko njëkk a indi loolu moo tax nag muy gën di ñaan gouvernement gën a sax man-manam gën a yokku ay foire gën a yokku ba li nga xam ne mu la war def ci dëkk yi nga xam ne moo ñooy la ci dëkki Kajoor yëpp lu ci bari man koo def nam ko na xam na la waree waaye nag noo ngi ñaan mu bokk ci yow yi jëkki muy sul dëkk bi moo leen loo xam ne war na fi am te amu fi rek noo ngi ñaan mu amal ko fi loolu noonu la ko yóbbante di la xamal li noo ngi sant bu baax di ñaan yàlla bis bii di bisu gàmmu ñun ñëpp nu bokk ñaan yàlla def fi jàmm def jàmm ci département bi def jàmm ci région bi ñëpp ànd nekk benn et nu liggéey kenn ku ne fa war a jàpp bu jàpp fa ba développement mën a am ndax développement mi ay ci loxo yëpp jàpp ci rek kenn ku ne la nga war def nga def ko loolu mooy tax développement am développement du yem rek ci ab région du yem ci ab département day dem bu jàll dafa war a jàll ba ci yeneen dëkk yi communes rurales yi war a jàll ci yeneen dëkk yi nga xam ne lu sori rek war nañoo góorgóorlu ba développement àgg fa kon nag noo ngi leen di ñaan mboolem loo xam ne nii lu war ci dëkku taax la bu mbooloo di daje noo ngi leen di ñaan ngeen taxaw ci autorités yi la ci kanam wax leen ñu dimbali leen ba looloo fi li nga xam ne moo fi war a am tam manque fi ñu dimbali leen ba man fee am noo ngi gërëm nag yow président communal ñu ngi lay gërëm di gërëm préfet di gërëm gouverneur bi ak ministre bi ba ci président de la république ñaan yàlla gën leen a may ak man-man ak xam-xam ak pouvoir bu ngeen mën a defee lépp li ngeen bëgg a def ci département bi ba ci fii nga xam ne mooy suñuy dëkk ba ci région bépp ñoo leen gërëm bu baax tey sant bu baax di ñaan yàlla ngeen jàpp leen bu baax ndax dëkk bi ko jàpp rek jàpp nga ñëpp soo xasee am dëkk bi am nga département bi soo amee xasee am dëkk bi am nga ñëpp te fii ko am rek am nga Kajoor boo ko ñàkkee ñàkk nga Kajoor kon nag la ngeen fexe ba am gi ngeen ko am mu yokku te bañ a dellu ginnaaw kon nag loolu laa ci amoon ci lu may wax di sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di sant sama kilifa yi fi nekk di samay baay ak samay mag ndax dëkk bi samay baay ñoo fi nekk ak samay mag ak samay rakk ak samay jarwaat ak samay doom ñoom ñëpp nag maa ngi leen di gërëm ndax ku ci ne fa nga war a teg nga ma fal na nga war a def nga ma ni kon nag li ci des rek mooy di ñaan yàlla ñi nga xam ne ñi ñooy kilifa yi ñu yàgg fi lool ñi nga xam ne ñooy samay mag ñoom ñu yàgg fi lool ñi samay rakk itam yàlla bàyyi leen fi te barkeel leen ba kenn ku ci ne la nga yéene ci dëkk bi ak la nga fa bëgg a def nga mën koo def kon nag loolu rek laa ci amoon ci wax noo ngi ñaan yàlla lu teye ko nëgën déwén di daree Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñuy gàmmoo tey jii ak ci barkeb Serigne Touba ak ci barkeb Cheikh Mouhamed Bachir allahumma salli ala Seydina Muhammad di sant ki nga xam ne kii moo fi teewal Serigne Bassirou Mbacke ndax sëñ Bass Khoudia man xam naa ko moom sax bi muy doon yi xam ni ma ni doomam la waaye sëñ Bass ko moo ma yar ci kër Serigne Bassirou kon nag maa ngi lay yóbbante am nuyoo nga nuyul ma ko lu bari màggalam ko muy def sa daa fay dem baara doomam loolu jàngandoo kon nag sëriñ bi maa ngi jéggulu yeex gi mën a yeex xam di ñaan yàlla nga yàgg fee ñëw teewee ma gàmmu gi di la sant ci teewaay bi ndax bu la neexal mën ngaa bay ñoo tollu teew fa nga war a ne la nga fa war a def da nga fa def waaye da nga ñëw li teewe ko noo ngay sant bu baax di ñaan yàlla yàgg koo teewe te ñi fi teew fekk fekk gàmmu gi ak ñi fi yéenoon bëggoon ko fekk te fekkewuñ ko it yàlla dogal ñun ñëpp de nu fekk ko ci barkeb Serigne Touba barkeb Serigne Bass bi nga xam ne moo la yebal wasalaam allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam daaxaloon uddimu fii ka sannaani asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kenn ku ne ñu ngi sa tur ak sa sant wala ñoo soo ci nuyoo bi ñu xamal ni waxtaan wi dafa xaw a gàtt ndax waxtu bi dafa jege si
ñu ngi jiital ci nuyoo beeg siyaare bi sëñ Tuubaa sëñ Saliou bi yàgg fi lool te wér ñu ngi ñaanal njabootu waa ci li dara man bi yëpp yonte bi juróom benn weer damay julli ci moom kon nag kooku yaakaar naa képp ku def gàmm moom la jox lu mu lay dimbali kon moom ba mu dalay gàmm yàgg ndax moom nee na waxul lenn loo xam ne bi dee gën na yonte bi lu ma sa wax ci yonte bi la ko jëmale kon buñ ngee dem bay gàmm moom la ñu jàppale moom waxtu bu ne gàmmoo doon ci moom kon loolu rek mooy la nga xam laaj bi doon sànni tëj kàddu yoo xam ci loolu la jëm li des nag maa wax naa sant mbooloo mi lu xaw a jëfee doon ndax dañoo dem sax dalal waaye nag ndigal la te ndigal moom jëfe rek la jëriñ te ñëpp ay taalibe leen kon nag mbooloo mi ñu ngi leen xamal ñu ngi leen sant yéen ñëpp ci turu waa dëkk bi ak ñi nga xam ñoo organisé bis bi di ko taxawal ñu ngi leen sant boo xam ne am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem ñu ngi sant jullit yëpp ñu ngi sant góor ñi ñu ngi sant jigéen ñi ñu ngi sant taalibe yi ñu ngi sant ñi nga xam dañoo jóge ci gox yu sori ba jóge ñëw fi ci conférence bi màggale bis bi ndax am fi yaakaar di yaakaar ci dëkk bi ba ñëw ci màggale si ko yàlla nga ko fekk te yàlla ngeen ko yàgg taxawee ñu yàlla dimbali ban man di ko gàmmoosee fii yàlla dafa ñu képp koo xam ne am nga aajo yàlla saafara la aajo joojee ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla dafa leen tawfeex dafa leen saay rek baatin di ñaanal sëñ Tuubaa si Saliou bu yàgg fi ñu ngi ñaanal sëñ Ibra ak sëñ Sawru ak sëñ Cheikh Anta ñëpp ngi leen ñaanal ñun ñëpp mu ñëw tey itam naa siyaare ji leen ñu ngi sàkku tam ñoom ñu ñaanal ndax lépp lu am fii leen ko jëlee te du leen fàtte yenn jamono kon nag ñoo nga xam ne seen taalibe leen ba nëgën yi buñ fi ñëwee dana ñëw ngir sàkku si ñaan ngir sàkku si barke ci dëkk bi waaw kon ñoo ngi nii ñëpp di gërëm ñëpp waxtu yu wax wa gàtt ñu bañ waxtu yu jot moo tax kon sax nañ gën a guddal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo Sur le Mota TV.